rafet nga mashallah bi gën rafet dafay ñaaw bu tegoo sawet sa taara dàkk rafet yaay sama biddewu bëccëg yaay gar mi xamoo defet doo def ba kenn ku leen yaa doon lu baax ci deret décoré naa la ngalam wurus nga doon yàlla na ko yàlla barkeel yàlla na ko yàlla may tur ci lislaam ci fiñ ko buggee it ci doomu islaam ñuy gërëm ñi nga xamante ni ñoo fi teew ñëpp lañu ci li nga xam ni moom la santaane muy ci mbokkoo ci kóllëre ak ci sëy ñuy sant yàlla ci loolu yëpp di leen gërëm di leen sant ci seen présence di gërëm imam bi imam Ndiaye am na imam yu bare yu ne ci jàkk ba ñëpp a nga fay def lu baax waaye moom particulièrement man dama ko séddoowoo mu am plusieurs raisons nag mooy dalam ak comportement bi mu wane ci la muy liggéey ci daara ba ak ca jàkk ba ci jàkk bi mais aussi dafa am loo xamante ni yàlla daf ñu ci boole parce que moom dafa nekkoon ak suñu mag muy El Hadj Oumar Kane imam gis nga El Hadj Oumar Kane boobu Ablaye bii di tudd papay Oumar Kane Ablaye la tudd Ablaye bi turam ci Ablaye boobu la jóge gis nga sayer bii nga xamante ni mooy ngénte sitam yaayam mooy soxna bi nga xamante ni moom la ñu mayoon pour mu nekk njëkkee soxnay Oumar Kane muy Sophie Ndiaye donc taawu Oumar Kane yaayu sayer bii lañ ko tuddee loolu yëpp nag gën a feddali te ñu gisit yow bi nga sa taxawaay ci bi nga xamante ni Oumar Kane jóge na fi c'est l'occasion de le dire pour remercier la ci li ngay def yëpp gis nañ ko yëg nañ ko te yàlla na la ko yàlla fay en tout cas boole nañ la ci suñu bopp ndax yaa ngi ci diine ji mais gën nañ la ci boole par rapport ak li nga xam ne yaa ngi ñu koy defal ci biir kër gi ci njaboot bi je vous ai dit tout à l'heure que bis bu diis la ñuy fàttaliku ñi fi jóge ñëpp di leen ñaanal yàlla yal na leen yàlla yërëm yal na leen yàlla xaare àjjana yal na suuf oyof ci seen kaw yal na leen yàlla defal lumière ca fa nga xamante ni foofu fa la ñu nekk waaye maamu Mohamed El Bachir bii dafa am fu mu jóge ci diine ñëw nekk ak ñun ci diine ay sëram a ngi nii mu sant Varela doon chrétien au départ wan ñu ni moom diine alxuraan daf ko ñor du dafa xeebi mbokkam de mais bëgg-bëggam mooy ñëw ci diine alxuraan ay mbokkam nangul ko mu ñëw ci diine ji nekk ci mais aussi sas ñu ci sas bi mooy ba mu ci ñëwee dafa summeeku carrément ci lépp lu nga xamante ni woon religion chrétienne ba mu nekkoon la mais ñëw ci religion jullit nekk ci ak ñun dund ci ak ñun ba pare nag sas ñu ci sas bi mooy dafa ni ñu fonk ko man de dafa am lu ma leen di dénk ñu ne waaw mu ni bu fekkente ni woon sax ñaanu ma ko yàlla tey jii dama teqali ko woon ak sayer dama ñaan bu ma fi jógee yéen ngeen defar ma denc ba kon kooku joxoon nañu boppam noonu nag la ñu nekkee ak moom mu yàlla tegoon ko itam wéradi bu metti mais mu am ci ngëm-ngëm boo xamante ni ñun sax moo tax ñu dem ba ñame ba am courage mu dund ko nag ci diine ci foi ba yàlla jële ko fi elle a été de tous les combats ñu koy wax ay mbokkam di ko wax ñëpp ni ñoo ngi koy gërëm ñoo ngi koy sant ñoo ngi koy ñaanal sant yàlla rek sant yàlla en tout cas ñoo ngi gërëm ñëpp ñoo ngi leen di sant sant yàlla waaw sant yàlla c'est vrai sant yàlla yow sax c'est vrai parce que man damay tàmbalee ci imam am na lu bëri loo wax ci imam mais man imam ki nga xamante ni foofu laa ko nawe du tey rek laa ko fàttali dafa am benn bés ñu dem cimetière yi ci dëj comme lu ñu naan yow mu nekk ci bopp bi jàggal tel saar yow mu nekk ci tànk bi yow mu nekk fii jàggal tel saar ñëpp xam nañ ni imam la jàng na alxuraan macha allah tubaafakàlla maîtriser na alxuraan
mais keroog buñ ko nee imam jàngal saar nangam fàtte naa saar ba nag jàppatuma ko mais moom ci maandu teem xam nga bu koy jàng ñun duñu dégg duñu xam parce que dañ ñaan jàngal rek nit ki jàng ci suuf mais moom ñu ne ko jàngal saar sàngam mu ne baal leen ma de xaar leen ma jël bii saar parce que saar boobu temps yi nafaruma ko lu bëri xam nga loolu ci maandu te la bokk te mënoon na moom en tant que imam ñëpp reconnaître ko loolu mais mu jàng ci ñaari aaya wala kii daal di bàyyi mais mu am honnêteté ak humilité nii non saar boobu ngeen ma jox ah déedéet xaar leen ma jël beneen na keneen jël saar bi parce que temps yi saar bi jàppandiwul ci man imam loolu yàgg na exactement papa yi voilà exactement dañ ne bon nañ jàng ci bopp yi sortu Yaasin tànk yi sortu Mulki man maa féetewoon ci tànk yi ñu dama jàngal sortu mu ne man non naa jël Yaasin bi parce que bi voilà naa ko nafar exactement voilà donc xam nga mooy li ñuy wax parce que man parfois nag gars yi dañuy je suis un peu compliqué parce que nitu diine dafa lay topp ci détail bu ndaw rek ci laa lay jàppe mbaa ma weddi la sànq rek maa ngi wax fii ni sama baat ci kaw Iran Ndaw mënuma ko gëm parce que bu doonee nitu diine ba pare di wàcc lu diine wax di jox ay nit ci rendez-vous dinaa la ñëw defal ci conférence te doo ko gis ko wàccoo nag diine kon nitu diine boobu man duma la naw mais nitu diine bu mel nii dinaa ko naw ndax mandute laa maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk ku nekk nañu bañ ñi ñuy nax ci diine te nag loolu ku bañ ñu nax la ci diine il faut que tamit ngay nafar il faut que tamit ngay topp li nga xamante ni moom la yàlla bëgg yonent bi gërëm ko suba nijaay nag sànq mi ngi doon yëkkati ay kàddu yu am solo c'est vrai il faut que mu tuur ay xéewal parce que émotion bi dafa sori ci moom te tey ñun ñii ñëpp moo ñu bokk kilif yilif xam naa ni nag dama ko doon delloo siwaat pour mu mun a eggali ay kàddoom parce que am na fi ci jotaay bi gërëm nañu ñëpp sant nañu ñëpp mais am na fi ñoo xamante ni dinañ leen beral ngërëm ak sant yi ci demee ni kii Umar Dieye bi nga xamante ni mooy denc sama rak kon du ma sori lu tax Adja ñaaña fonk ko waa kër ñoom Aysatu tamit ñu xam ni seen doom donc loolu yëpp delloowaat naa la ko comme ça pour nga mun a jël sa second souffle pour mun a développer. li amoon moom warul woon a mën a ñàkk daal parce que dañ ko dund ak ki ñu doon wax te di ko seede te xam ni lu mu am rek wala lu jabootam nekk rek mën nañu yaakaar ci moom lu ëpp loolu parce que dañu dund seede fekkee li mu def te yàlla nañu yàlla may yaakaar boobu ñu am ci njabootam yàlla mottali ñu ko mais fii ñi fi nekk ñëpp ñu ngi leen di gërëm amul xaaj ak seen parce que ku ci nekk rek am nga pas-pas boo ñu won ci suñu relation boo xamante ni ñu ngi koy rafetlu mu di Umar Dieye bii nga xamante ni dafa denc suñu jarbaat Umar ce n'est plus léegi goro ci kër bi man nawee ko noogi yar surtout yar ak yërmande ku yaatu la ku nangu njaboot la kuy dimbali njaboot la te du onk ci dara bien que xam nañ ni jamono bi metti na société bi metti na waaye luñ ko teg rek nangoo na ko te toujours mu ngi ñuy jege si di bokk ci ñun vraiment ñu ngi leen di gërëm yéen itam ñu ngi leen di gërëm di leen sant muy famille Kandit ngeen xam ko ni gërëm nañu Kandit mais gërëm nañ leen parce que li mu leen teg ba léegi yéen a ngi koy nangu yéen a ngi jël Sayer def ko seen kilifa di ànd ak moom ci lépp lu nga xamante ni yéen a ngi koy def c'est très beau tout ça Aysata suñu goro la ñëw ci kër gi mais ba mu fi ñëwee laa ko ne Aysata mun naa man ko yow léegi bokkatoo dingi raay de fii nga dëkk te yaay suñu doom te aussi mu nangu ko elle n'a pas de problème macha allah cette fille te jàngal ngeen ko li ñu ko war a jàngal pour mu nekk ci kër xam nga moi je dis souvent surtout aux filles particulièrement intellectuelles sëy du mën naa làkk tubaab de sëy du mën naa sañse génn dem ñu may xool de mais dafa am toogaay bu nga xamante ni dañ la ko war a jàngal nga mën ko toogee ci kër gi ba ku la ñëw respecté la man j'ai beau avoir une femme ministre wala nangam mais suma femme boobu
su fekkente ni mënuma fóotal wala mënuma wax bu neex wala mënuma tegal ñam bu neex wax fa dëgg bu ma ko nee jërëjëfit xaw naa ko ndax parce que am na li ma doon xaar ci moom ba tax ma wuti ko te du poste boobu mu am wala responsabilité boobu mu am kon macha allah ci yar bi ngeen ko yar ba nga xamante ni moom c'est une femme carrément bu nga xamante ni dafa dévoué te mokkal te mën li muy def macha allah ñoo ngi leen ci gërëm di leen ci sant ñaaña kii nag mooy taawu Sayer comment ça s'est passé ñaaña dafa bokk classe ak Awa Seck di taawu Sayer mais ñaaña depuis lors elle ne s'est jamais séparée de la famille lépp lu nga xamante ni Awa Seck mu ngi ko doon taxawee ci kër gi ba léegi ñaaña mu ngi koy taxawee ci biir kër gi ñoo ngi koy gërëm di ko sant notre candidat national c'est notre candidat national moom itam doomu Sayer xam na ni ay rakkam wala ay magam ñoo fi ne mu ngi ànd ak ñëpp te di defar comme vous le dites te avec bonté avec cœur en tout cas ñoo ngi gërëm ñi nekk fii ñëpp parce que su may énumérer du jeex suma xarit a ngi nii mon jumeau laa koy wax kii ça fait près de 50 ans ñoo ngi ànd waaw te boobu ba léegi moom itam bàyyiwul kenn lépp lu mu war a def ci biir kër gi mu ngi koy def suñu ay jarbaate fi ne ñoo ngi leen di gërëm ñoo ngi leen di sant en tout cas vous avez une école bu ngeen xamante ni war ngeen ci mën a jaar pour xam seen di relation nan ngeen koy doxale ci àdduna ñoo ngi leen di ñaanal jàmm di ñaan wér di ñaan sutura di ñaan barke ci ñëpp jërë ngeen jëf ngeen bal ndax jërëjëf waaw jërëjëf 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 gisoo dafa ñëw ba egsi xam na kër gi moom mais après am ku ko di dama tox fukki mu taw bisibila toxu ko yaa ngi xam sa kër toxee ba léegi alors tudd nañu ba pare Bas la ko tuddee magam donc ñi ngi nekkoon ci kaddu yi ci waxtaan wi donc jot nañu gërëm suñu imam sant ko ñaanal ko wax tamit qualité yi tax ñu naw ko macha allah léegi nag ci la affaire yi continué woon daal ça man dafa mel ni rek yàlla dafa kii si sama xel ne tur bi Basa ko moom ndax bébé Cheikh sama doom la mu ngi ne de du ma bàyyi ma fen ba ma déggee ne Aïssatou am na doom rek dama ne yal nañ ko tuddee Bas ndax ñun lii la ñu xam yaru ñun ñëpp nekk benn doomu titaaw yi nag jël ñu tax ñu ci kaw ñu fonk ko ay xale yu ñu fonk lañu yoo xam ne dañ ñu bëgg nit di sàmm kóllëre rawatina nag Bas suñ dee wax ci moom rek duñ fi jóge tey yal na xale bi mag am jàmm am salaam te yor jikko turandoom ndax Bas xamoon nañ ko ci ku bëgg nit ku fonk nit ku am yar nii naa nag moom mënuñoo wax ci moom ndax mag bu ñu fonk la woon mag bu ñu bëggoon mag bu ñu yaataloon ci biir feebaram sax lu xew kër ga bu dee soox ñëw sax dina ñëw joxoon ñu respect lool ñu ni tamit ñu joxoon ko respect lool bu doon ak suñu sago tey mu fekkee lii ak leneen waaye yàlla moom lu ko neex mu def Sayer yi tamit mënuñu koo gërëm moom duñ ko gërëm sax dañuy ñaan rek yàlla mu bàyyi ko fi ci kanamu njaboot bi ba ci kanama kan mu gis leneen ak leneen ndax mérité na ko di gërëm Aïssatou comme ni ko Moussa Dia waxee nekkuma fii de waaye man toujours dama koy wax Aïssatou moom dafa nekk xale bu oyof soo ñëwee rek da lay siiñ lu mu lay njëkk a wax ndax kii nga ma defal la lekk kii boobu yaru na am na yar am na kii yal na ko fi yàlla saxal mu sëy fi sëy bu baax bu neex bu rafet ba mu gis ay sëtam ndax yàlla mun na ko Ablaye moom du ma ko gërëm
ñu fonk ko ndax ñëpp xam nañu jikko Ablaye islam moo moom macha allah bëgg nit di sàmm kóllëre ñoo ngi gërëm ñëpp di leen sant Kandit yow mii di njëkke bi yow yi tamit macha allah yal na la yàlla jàppale ak say rakk waa ngeen kii nii ndax àdduna moom nii rek la ñun ñëpp dañu war a booloo jàppoo nekk benn yéenante lu rafet yéenante lu baax ak lépp su ko defee lépp xaj waaw jërëjëf. ma sànni si tuuti kàddu rek ndax Kandit bi su toogee su ma waxulee rek duma gor ndax man ak moom balaa taawam bee di juddu lañ commencé ànd ba ñeneen ak ñeneen ñëw topp si cër bii mu am fii nag da koo mérité ndax wax dëgg yàlla nit ku baax la nit ku gore ku xam nag ñi mu bokkal loo wax mu ne la sama kër papa te loolu dafa jafe ci jamono ji ñu toll nii ndaxte boo ko bàyyi am na ñoo xam te ne ni dañu naan boo ko fanaan la rek bu ñu xëyee ku nekk dem sa yoon waaye Kandit mii deful loolu mu nekk nit ku gore nit ku baax nag wax dëgg yàlla man ak moom suñu ànd yàgg na lool mais dara ñaawul te damay ñaan yàlla na bu dara ñaaw cër bii mu am fii yàlla na dund ba am ci turandoo yàlla am na ko sañ na ko mën na ko yàlla na ko suñu borom bi def ci barke yonent bi maa leen di ñaanal ñëpp ngeen eggaleeg seen sago tonton Sayer yow it wax dëgg yàlla yàgg na yàggul mais bi ma ñëwee ci kër gi dalal nga ma yaatal nga ma macha allah ak bàjjen yi nekk ci kër gi yëpp ñoom ñëpp macha allah yal na yàlla def jàmm daal defal ñu gudd fan ak wér ñi làkkuñu yàlla na leen yàlla yërëm xare leen àjjana macha allah daal kàddu yi loolu la woon rek maa ngi jégalu nag bu baax a baax. alhamdulilah am na ko sànni wax ji. papa la nopp. voilà. nee na man la nopp te doom yi nee na ñu duñ ko may. voilà. gis nga imam xale bii toog nii muy Pape. baayam sama xarit sama wóllare. gis nga ay doomam yëpp sëriñ si la leen tudde ba mu des ñaar ku mu tudde yaayam ak ki ma tudde te ñëpp xam nañ ni taalibe murit la boo xamante ni ngeen baal ba waxin bi dafa dof ci diine ci tarixa bi donc doomam yëpp sëriñ si la leen tudde macha allah jaboot na ba mu des yaayam ak man kon loolu ça veut dire am na fu ma teg ñu fonk ko ba xam sa yaay ñu koy gërëm di ko sant islam moo njëkk comme moom moo fi des nit di tamit yàlla leen yàlla barkeel wax naa leen nag bàyyi du tuuti sama turandoo boobu mooy caat waaye mooy seen bàyyi c'est ça waaw Moussa waaye nga Pape salaamaaleykum bàyyi ba laata ñëw muy doog a egg si quoi waaye yow moom baax loolu toogal fii toogal waaw salaamaaleykum mbokk yi salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax di leen ndokkalee ci bés bi di bés bu màgg ci man ndax bi ma déggee ni Ablaye yàlla may na ko doom bu góor rek ci laa xam ni Bas la koy tuddee te doonte baayam a ngi dund waaye dama xam ni gore bi ci baayam dana ne Ablaye balaa nga ma kaa tuddee ko sama te doonte fekkeewu ndax am na yaqin buy nekk ci yow moom Ablaye yaqin lañ koy woowee yaqin nag ci baatu arab yaakaar naa ni ku ci ne xam na ni mooy sañ-sañ ak gëm-gëm Mohamed El Bachir bi ñuy ànd boobu man maa ngi am 14 ans ñu ànd suñu jeunesse mu nekk nit ku baax nag nekk nit ku yëg nit man su ma amoon problème ak samay waajur ci samay xarit benn mbas mooy dugg suñu kër romb saal bi dugg ba ci néeg bi ci sam papa ne ko góor gi bàyyil mu sedd ma rak mu doon rakk ci man waaye daana ko at yi dox suñu diggante bëreewul Bas bu muy jàng livre tilaawa ñu koy jox abatasa bi muy ñëw boobu papaam mu ngi koy utal ustaas bu koy jàngal ci biir kër gi
Bachir lu mu jàngi lu mu tardé dina ñëw kër ga ne ma waxaatal ma lii lan la ba nu ñuy àndee bokk nekk ay mbokk taalibe di demandoo Touba su ñuy daal Mbàkke moom danaan Touba laa jëm ndax tux bi dañ koy tere ci màggal gi kon amoon na benn sañ-sañ boo xamante ni lu tax wax dëgg yàlla bés bii ñu ko tuddee doom bi yàlla na ko fekk biir àjjana moom Bachir te gëm naa ne ma nga fa ndax yàlla attewul jëf yërmande lay atte te ku am yërmande ku nekk moom mënuloo raw El Bachir Seck kon damay gërëm sama papa mi nga xam ni mooy Sayer Seck di gërëm soxnaam mi nga xam ni mi ngi aljana muy sama yaay Candide Valera ma xam ko nag bu baax mu gënal ma nag ci kër gi ma bañ ko ma mën koo wax tey moom Isa bés bu saa yu ma toogee moom dama ko naan yow sa yaayee la gën ma ni ko sa yaay mu naa ma ni ko doo ko def mukk ndax bu ma nekkee gone sax amee jafe-jafe su bu ko doon nëbb sama waa kër moom ci këram laay dugg su ma amoon góom ci mbedd ba sax moom a koy fajal kon nag nekk nañu ay nit yoo xamante ne ay référence lañu ci man yàlla dimbale ma nag ma am ci bant muy Mohamed mi nga xam ni maa ngi ko tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bi mu koy tuddee Mohamed ñu bëri foogoon ne ni El Bachir laa koy tuddee ndax bi El Bachir di décédé en 2016 Mohamed 2017 la judd waaye dama jàpp ni ku tuddee yonent yaakaar naa ni tuddee nga ñëpp kon dama leen di gërëm di leen ndokkale di leen baalu àq ci kàddu yu gudd yi di gërëm la famille Valera c'est spécial kenn du ñoom feetu décembre musuma ñàkk tële teg fa sama tànk waaye léegi nag biñ dëkkee Cambérène ba léegi tànk yi diis te dama nekk ci politique bu doy waar boo xam ni gars yi fu mu toll nii à tout moment mën nañ toj sa bopp donc ci làqatu bu métti laa nekk salaamaaleykum wa rahmatullahi taala kon imam mun nga def ñaan dafa am koy d'accord mais Moussa am na loo jotul wax karo bàmmeelu mu El Bachir yaa ko kala dégg nga ma fàttali la loolu amul kuy sànni kàddu gis nga imam ay ñu doon wax affaire doom dañ may comploter l'islam ay ñoom Ousmane yi ñoom kan yi di dañ may comploter mais de toute façon comme man c'est la vieille génération jaw bàyyi rek bu ma naree am problème seen bàyyi bii laay woo bu jàppale ma da ngeen mooy sot rek kii moom mooy sot rek ay ca boobu ok bu bëgg a laat bàyyi ba ñu tudd ba pare ngay doog a ñëw di bisimilah imam xanaa ñu di nga jaarale moom fu nga xamante ni ci occasion yu mel nii rek nga mën a profiter fësal sa mbégte ci moom wala sa remerciement ci moom lii bu fekkoonte ne du amu fi jaroon na kenn ko dañu ko convocation mu ñëw ñu teew ne serait-ce que bon donte 15 minutes la kàddu fi jib fi rek doy na sëkk vraiment rafet na ak émotion yi fi sulewu yooyu yëpp ci yërmande yàlla rek yal nañu yàlla gën a sàmmal suñu diggante moo tax bokk na man ci li may ñaan toujours samay ñaan du ma ko tëj te ñaanuma yàlla na yàlla gën a rataxal diggante yi ku may ñaanal sax ku may ñaanal nga xamante ne teewuloo moo xam teewul dama boo ñaane ba nag dama ko naan yàlla na ko yàlla rataxal diggante ba ñamu nekkal yàlla na yàlla rataxal diggante ba ñamu nekkal loolu moom lu yaatu la sama ñaan dinaa ko di faral di ñaan parce que ci loolu la lépp mën a juddoo loolu bu amul musiba rek mooy am tojante bopp waaw di jëwante yooyu baaxul nañu fexe daal gën a rataxal suñuy diggante waaw quel que soit ak problème bu mën a am nañ ko teg ci suuf te fexe diggante yi bañ a ñaaw yàlla nañ ko yàlla gën a sàmm c'est Seck Saer ci sa ñu jaare ko ci sa kilifa mooy monsieur Diop
ndokkeel leen ndax bés bi seen bés la xale yi seen bés jotagul. lu tax ñu fonk ko wëllëre te foog naa Mouhamed Albasir moo jëkk léegi bëgg nit di sàmm kóllëre moom tamit def ni Ablaye def jaar fa Ablaye jaar bu boobaa bésu Ablaye soog a jot waaye lii seen liggéey la seen taxawaay la yéen la ñuy ndokkale xale yi ñu ñaanal leen yàlla yàlla defal leen kàttan ak tawféex ba ëllëg ñoom tamit ñu man def lu mel nii ngeen def dama bu ma waxee ci Diop li ñu seq man ak moom bu weesoo sax sama diggante ak Pape Oumar Kane parce que ni mu ko waxee léegi man daanaka ci famille bi laa bokk parce que daanu fi xew te yëguma ko waaw te loolu yëpp nag seen baax la parce que man fële ma nekk defuma fa dara la ma fa war a def rek laay def defuma fa leneen mais ñoom wax dëgg poussé nañ ma bu nga xamante ne sañatuma def benn faux pas sañatuma ko def waaw toujours maa ngi bàyyi xel ci ñoom kon loolu jàppale guñ ma jàppale la boole guñ ma boole seen bopp la xanaa dénk rek njaboot gi ñu gën a respecté waajur yi gën a respecté waajur yi parce que lii jataay bii nii bu fekkonte ne waajur yi jàppuñu ci du demee nii kon na ngeen gën a respecté waajur yi jox leen seen cër di déglu seen i ndigal di suivre seen i conseil ni ma ko waxee ci xale yi noonu laa koy wax ci jigéen ñi parce que tamit déggal ki nga war a déggal wala nangul ki nga war a nangul loolu daf lay yokk personnalité waaye du wàññi dara ci sa personnalité waaw surtout jigéen buy sëy ñu fonk ko kër wëllëre te foog naa keneen koo jox moo cër dëkk bëgg nit di sàmm kóllëre néewal doole sa borom kër maanaam ñàkke ko orma wala ñàkke ko teggin ka nga jox cër da nga koo yàpp waaw da nga koo yàpp jigéen amul kilifa gu ëpp borom këram ak ku mu mën a doon nag amul kilifa gu ëpp borom këram ci kaw suuf wayjur ak ku mu mën a doon doom amul kilifa gu ëpp wayjuram waaw loolu nañ koy bàyyi xel bu baax nañuy déggal kilifa yi di leen topp nangul leen di gëmm suñuy bët ci seeni erreur maa ngi ko doon wax benn xale ma ne ko muy wax papa nangam nangam ma ne ko yow luy sa yoon ci loolu yow li la war mooy topp erreur sa erreur yi papa sa yoon newu ci gëmm ci sa bët waaw bu fekkee bëgg ngaa jëriñu ëllëg mais bu fekkee danga ko bëgg a def nawle naan moo def lii lu tax man sañu maa def non loolu boo ko defee doo dem fenn waaw da ngay écrasé wu sa bopp yaa écrasé sa bopp kon nañu déggal kilifa yi topp leen sant yàlla bu baax ñaanal xale bi judd ni léegi yàlla aar ko sàmm ko dolli ko sutura xéewal waaye tamit yàlla defal ñu jàmm ci réew mi yàlla defal jàmm ci réew mi wax yi bari na koñ boo dugg ruq boo dugg ci politique bi ci diine ji ci mbokk gi lépp ay coow rek loolu yàlla nañ ci yàlla suturaal saafaraal ñu ko ba nga xamee ne daal wax dëgg jàmm dina am bu ñu amul dara te am jàmm am nañu lépp bu ñu amee lépp te amuñu jàmm amuñu dara waaw yàlla nañu yàlla defal jàmm Moussa jërëjëf ñu ngi lay ndokkale bu baax gis nañ sa taxawaay vraiment yow élément essentiel nga ci cité bi waaw te nag wane woo sa bopp waaw wane woo sa bopp mais élément essentiel nga ci cité bi yàlla yàlla taxaw la sàmm la bàyyi la ak sa xel bàyyi la ak sa njaboot gërëm kilifa yi fi teew yëpp jigéen ñi soxna yi ñu leen di gërëm sant leen yàlla kenn ku ne daal yaa xam sa soxla yaa xam sa aajo la ngay yëngutu yaakaar ko bëgg ko di ko sàkku yàlla nañ ci yàlla jotale te barkeel ko la ngay ragal di ko tiit di ci musul yàlla na ci yàlla muccal te soril la ko waaw def jàmm ci réew mi bu ko defee ñu tëj ñaan gi rek fekkam gën a
loolu mën naa def madame Seck waaye sama xarit baa ngi fekk madame Seck ñu ngi fekk ak yéen wu sa dëkkandoo yi salaamaaleykum waaye sama yaay ngi dund waaye seen toogaay bi rafet musóor wala ginnaaw coupé barki yaa baax nee naa la yàlla yokk sa xewal maam ñëw nag may na wax yow man ak yow Balla Gaye waaye ministre de la Borode ñëpp ay maam la ñëpp ay maam la ne ko maam dañoo fekkee waaye fekkee ma ci boole maam dañoo fekkee fekkee ma ci boole xoolal déggoo ma buur la ma buur la ma buur la ma buur la def yàlla ma ko ma buur la ne ko maam dundal ba mu yàgg loolu du ko yëg wala sa taw daal jigéen day gaaw a dee mooy yaay xale mën a uuf xale mën a uuf njaboot gi macha allah man lu baax te di ko def ah ne ko yaa man lu baax te di ko def doom yi gar yi bi yaa xam lu baax te di ko def ay maa ay xoolal sa famille mu ma yónnee ne sax la gërëm lu tax léegi yow ma ñëw kër kër sa sama gërëm sa yëpp daal maa gërëm say famille daal maa gërëm kër gi nekk mu gërëm ci biir kër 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 gi la gërëm ay nag ba ñëw fas taxal sa faram sa fas nga ca kanam nga tëdd sa ginnaaw nga fekk nga def yaa nga ca kanam ne ko tax woo lay ndam woo yaa yëg moore ñeneen dina ko wagal wax na du ko sawal am na jom sax am na rek jom am Serada xam na ko yaa yëg moore ku ñu ko tax ko ko daan ko fas nga def yëg mu yaay ma man kenn ku ko wax ku ne xam nga kanam bul bousee wala bi nga toogee ñëpp ko ko xamal moo ko barki yu ci mo musul rek waaye adam so kilo so yaay waaw Adaratul ko wala yeletul da ko budul woon nag mo ay budul woon nag mo do la mo da ba Allah do amal ta budul woon nag mo ay budul woon nag mo do la mo budul woon nag mo Allah do amal ta aja ay wa wa mo so ko yong na aja ay ko mo do sama ya ba ko na budul woon nag mo ay budul woon nag mo do la mo budul woon nag mo Allah do amal ta ay wala biya Mustafa Jarabe
Kundu bindu moo gan kundu bindu moo raw dana tooy ala kulli fadlan sallallahu sallam Seydina Muhammad te gën ñëpp moo gën ñi gën ñëpp moo rek ñu bëgg a ñëw Adja ya dem ba Bakka ziyaara ji Mustafa Adja sa xol dafa rafet ndax ma lay may tax nga yaatu nga sa fore nga ya nangu liggéey ko defal teranga Adja ko sang ya yeen ko rek la yalla ya Adja ya tan mo Adja mi ko dena wa Adja ro to ni ko wa ko
rafet nga macha allah bis bi gën rafet dafay ñaaw bu tegoo sawet sa taara dàkk rafet yaay sama biddewu bëccëg yaay gar mi xamoo defet doo def ba kenn nekku leen yaa doon lu baax ci deret